salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fay mu fi ak feneen suñu araw mboq mi ngi nii yomb ba dee jël sa mboq sebet ba mu set wecc nga dem wallu ji ñëw jël ko araw ko comme nu ngay arawee dugub tout simplement nga am sa araw mboq bu ko defee gis ngeen fii caméra bi daf maa rëcc damaa foogoon play naa ndekete playu ma donc du coup ndox laa teg def si xorom daal di ñëw nag jël sama araw di ko ci laax gis nga am ku may yëngalal man may sotti voilà bu ko defee mu mën a araw bi mën a bañ a dankaloo bu ko defee buñ ko laaxee ba pare teg gis nga ko noonu bàyyi mu bax voilà suñu fonde di ñor ndànk-ndànk gis ngeen ko noonu voilà buñ ko defee ba nga gis ni que ni suñu fonde fi mu nekk ni ñor na ma ñëw jàmb sama buy ba mu set segg ko ba mu set ñëw sotti ko ci gis nga ko noonu donc fonde buy lañ leen di defaral voilà ma ci sottee sama buy ba pare daal di teg bàyyi fonde bi commencé jugaat tuuti gis nga ko noonu voilà mi ngi jug ma daal di ñëw sotti ci sama citron tout simplement daal ci laal benn noix de beurre laal ci tuuti suukar sucré à votre goût fekk fay naa sama gaz cin bi moo tàng moo tax muy am impression di baax noonu mais dama fay gaz bi sotti suukar bi def ci beurre bi gis nga ko ni di yëngal di xaar sama beurre seey tout simplement jëlal du meew du soow du dara nii lay naanee fonde bi buy bi daf ci apporter lu neex citron bi indi foroxaay nga dog sa koor dogee ko fonde bu oyof bi mais c'est autre chose neex la def bay bëgg a dee ma ne woon naa partager ak yéen recette bi bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ñi ngi leen di xaar ci commentaire yi du ñàkk tamit ma remercier bu baax Ngati Mbengue ak Maymouna Ndiaye ñi nga xam ñooy jàpp saa su ne ci tournage merci d'avoir suivi